Hop. Gaz lacrymogène, la police djel djelé fi ñi nga xamni ñoo di maire yi bëgguna def rassemblement fi ci place de l'indépendance. Ñom li ñu bëggone modi ñaalu liggéey bi nga xamni mom le ministère bu jëm ci walu yéssalat dekk bi di amal fi. Khalifa Sall ak ñimu andal japp nañ ni ñom seen liggéey la ñom ñoko warona def. Ba ñu ñëwé ci suba ñi nga xamni ñoy Batlemi Dias Ali Wundoy boba Khalifa Sall ñëwagul ñom ño dem gis ki nga xamni modi préfet. Gis préfet ngir ñaan ko autorisation mëna def li nga xamni modi seen visite ci place de l'indépendance. Gannaaw bañu démé ci baraba la leen xamlé ni préfet neeku fi adjoint ni leen mom mu leen jox autorisation. Gannaaw lolu la ñëwaat ci place de l'indépendance ñom bëgg def li nga xamni modi seen visite. Police ni len amul len autorisation du gën ko mëna def ni sa ki nga xamni modi Khalifa Sall ñew waye taxul ñi nga xamni ñodi police dal leni baye ñu def sen rassemblement. Police dal leni ñaan ñu jëgël li nga xamni modi place de l'indépendance parce que man bu ma jaaré ni ñu na lé pas maré ki bu jaaré ni do ko arrêté donc le constat qu'on veut faire on va le faire bañu doré di dem la li nga xamni modi gaz lacrymogène dor di dal ci sen kaw ku nekk jëm ci li nga xam ku nekk def saw manin ngir rek mëna laqatu li nga xam.